salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu seen mbokk Abdallah Cissé Sam moo leen di nuyu bu baax kenn ku ne sa tur ak sa sant di jël suñu nuyoo di ko def si loxob jëwriñ Cheikh Jili Jaw Sall mu def ñu ko mboolem membre bu ne ci biir daayira bi. xam naa kon ñu tàmbali émission bi xam naa lay doon rek partie introductive maanaam introduction lay doon rek ci thème bu yaatu bu am solo bu ñu war a waxtaanee ànd si ak imam Mouhamadou Moustapha Ndiaye féetewoo fële ca diwaanu Mbuur. ñoo waxtaanee thème bu am solo mooy ixtilaaful ulama rahma maanaam wuutee gisin bi am ci diine ji nee nañ du dara lu dul ak yërmande suñu borom tabaraka wa taala loolu nag ban déggin lañ ci mën a am ban déggin lañ ci mën a am muy li tubaab di wax divergence de point de vue nee nañ loolu kat ak yërmande dong lay tekki ci jaam ñi ban déggin lañ ci mën a am loolu lañ bëgg a ànd ak tey imam Mouhamadou Moustapha Ndiaye mu defal ñu ci waxtaan comme ni ma ko waxee ñi ngi waroon commencé 18h waaye yàlla dafa def imam dafa amoon ay gan tey ñu xaw faa naajee lool ñu xaw faa guddee muy doog a daanaka am jot nii kon bu ko defee dañuy def muxaddamaat bi rek muy introduction bi heure bu imam amaatee jot nag ñëw ñu gën koo yaatal incha allah kon imam bu dee yaa ngi teewlu rek mën ngaa ñëw dugg nuyoo ñu tàmbali waxtaan bi fii ak ndogu di jot incha allah bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك وصل اللهم على سيدنا محمد وسلم أسأل الله رب العرش العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين وأحيي جميع من أجد رقمه في هذه المجموعة قائلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته طبتم وطاب ممساكم وتبوأتم من الجنة منزلا mbokk yi ñu ngi sant suñ boroom subhanahu wa taala di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla nim ñu boole ci keppaangoo gi te diine rek tax te moom jëmmam ji rek tax yàlla nañu boole noonu ëllëg yawmal qiyaam ci kàttanam ak ci mbaaxam ca kërug yërmandeem ga ca kërug xéewalam ga ca bis ba nga xam ne alal du jëriñ njaboot du jëriñ lu dul xol bu set yàlla nañu yàlla boole ñu nekk ay mbokk tëdd ca lalu aljana ya di waxtaan kon nañ koy defee ne mbokk yi yàlla na yàlla laabal suñu toogaay suñu taxawaay suñu doxin yàlla nañu yàlla defal noonu ba koroom ñuy koy daagoo ci biir aljana kon bu ko defee Cheikh Abdallah ñu ngi lay ziar di ziar waa daayiratu génération bi yëpp ñu ngi leen di ziar di ñaanal sëñ Sam Mbaye yàlla yokk ko ay leer ak i maqaamu ak i daraja waaye di ko ñaanal suñu waajur sëñ Baara Ndiaye doon nitu alquranul karim fii ci Mbuur doon imam ñëpp xam ko waaye di ko ñaanal imam yëpp ak sëriñ yi ñu ci jiitu yëpp di jaamu yàlla wit ci bëgg giñ bëgg nit ñu baax ñi bu ko defee kon ñu ñëw rek ci mawduu bi kon ni ko Cheikh Abdallah waxee ixtilaaful ulama rahma mooy wute bi borom xam-xam yi wute yërmande la point boobu nag buñ ko waree waxtaane ci jamono ji ñu toll jamono joo xam ne dëgg la xam-xam tas na lool ñii woote woo xam-xam it bëri lool werante bi bëri lool xuloo bi bëri lool dem ba yu bëree bëri loo xam ne suñu maat ñi suñu maam yi xamuñu ko woon ñu tàmbali di ko gis ci ëttu xam-xam moo tax waxtaan bi buñ ne ndax jar na waxtaan dañ naan waaw waaw ndax tey bu ñu gisee kenn ci borom xam-xam yi ñu koy néewal doole te dara taxul lu tax ñu koy néewal doole lu dul daa wax xam-xam kese daa jàngale xam-xam kese waaye mu mel ni ñoom dañuy doyadal nitu xam-xam ci réew mi ñu nekk loo xam ne suñu maam yi dañ ko xeexoon xeex ko bañ ni loolu jeex na fi ñuy gis tey ay imam yoo xam dañ leen di tëj di leen jiiñu terrorisme gis yeneen i imam yu ñuy tëj di leen jiiñu ne waaw dañoo saaga am na sax koo xam ne dañ ne dafa saaga woon président de la république ndeysaan ba natt ko ci natt bu metti tëj ko ci kaso bi
ba mu tàqalikook sagoom ñu génne ko ñaari soxnaam yow amoon dem ndeysaan fi mu toll ba ni ma koy mujj dégg mooy daa tàqaliko ak sagoom kon loolu yëpp li koy waral nag mooy yenn jullit ñi xëy na taxawaay bi ñu waroon a am ci seen imaam yooyu ndax imaam dañ ne dañ koy yiir waaw li tax toujours bu ñuy julli imaam di taxaw ca kanam nit ña wër ko ndax imaam dañ ko war a yiir waaye borom xam-xam dañ ko war a yiir boobu nag tekkiwul ne rek kii maag moom ñoo bokk lu ñu jàng wala man borom xam-xam bii moo ma neex waaye bépp nit bu yàlla def borom xam-xam rek xamal ni yàlla yëkkati na ko te ñëpp ñoo ko war a yëkkati ndax wute boobu ngeen wute dama ni moom wute boobu mu wuteeg yow ci xalaat ci xam-xam fekk mu ngi tegu ci xam-xam rek xamal ni wute boobu yërmande la wute boobu xéewal la war a jur waaye warta jur naqar loolu la yàlla wax ni yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat yàlla daal mooy yëkkati jullit ñi ba noppi xoolaat ca jullit ña ca am xam-xam mu yëkkati leen kon bu ko defee ñu ñëw nag ci wane bu baax ne wute bi nga xam ne borom xam-xam yi ñu ngi koy wutee waaw wute bi nga xam ne borom xam-xam yi ñu ngi koy wutee ci xam-xam nga xam ni kenn topp ci bànneexu bakkenam ñëpp ñu ngi gëstu alquran ak sunna lii jiitu li jara njëkk a xam mooy lool du lu bees depuis saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain dañ daan wute ci ay masala moo tax boroom xam-xam bu mel ni al-Qardawi dem na bay wax ni al ixtilaafu fi l furu darura waaw daruratun waaw dem na bay wax ni maanaam wute moom ci càllale yi maanaam yi nga xam ne duñu ay cosaan loolu moom man da ñàkk waaw daa dem sax ba ni nécessité la far waaw nécessité la ndax bu loolu amut diina ji ni mu war a mel dëgg-dëgg ak ni mu war a mate day des kon wute boobu li ñuy war a njëkk a xam mooy yàgg na lool ci diina islam defe naa loolu mën nañ ci am ay misaal yu bëree bokk na ci misaal yi ñooñu nga xam ne yenente bi da leen a yabaloon bi mu leen di yabal mu jël kenn ci ñoom ni leen kii mooy seen jiit kii day lu mu leen digal na ngeen ko def ku ko wor wala ku toppul ndigalam man nga mooy ni leen nag dem leen ba ñu demee ba ca yoon ba waa ji ne leen yéen man maay seen amir ñu ne ko waaw yow de la yenente bi def amir nee nañ mu gas benn paxum safara wala boog dañu fekk paxum safara bu mag mun leen dugg leen ci waaw ñenn ñu ne nañ dugg buñ duggul mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ne déet ñun daw safara tax ñu ànd ak yenente bi de mu bëgg ñu cee dugal ndeysaan ñu werante ci seen biir kon foofu loolu mooy al ixtilaaf kon werante judd na mooy topp yenente bi mooy dugg ci safara si wala topp yenente bi mooy bañ a dugg ci safara si bis boobu loolu moo doon ixtilaaf bi waaye nga gis ñu ne ndegam am na wute kon nañ ko delloo ci yenente bi waaw teggin boobu nag la jullit ñi war a bàyyi xel bu baax mooy bu ñu werantee ci dara ak lu werante bi metti ak yow loo wóolu sa xalaat ak say doxalin ngalawaay na nga fexeloo man ci di gën di dellu ci yenente bi di gën di déglu ay jàngaleem pour mën a xam fan la dëgg gi féete da tax ñun nañ bàyyi ba dem ci yenente bi biñ demee ci yenente bi nettali ko mbir bi ni mu demee mu ni leen de boo leen ci duggoon ca safara soos dootoo leen ca génn dootoo leen ca génn te pourtant bu ñu xooloon texte bi rek li yenente bi waxoon ba ñuy départ rek bu doon ci lool rek lañ basé wu kon ci yoon ñii dugg ñoo war a gën a nekk ci dëgg waaw ndax dañoo pratiquer texte bi en lettre kon nañ koy waxe maanaam xarfiyan waaw dañ ko pratiquer xarfiyan waaw mais boo xoolee yenente bi ñi jël maanaa la gën a àndal ci bis boobu maanaam ñi nga xam ne ñoom dégg nañu wax ji mais nag buñ nee la par exemple topp sa jëkkër ku ko def dugg àjjana tekkiwul ne da nga koy topp ci xeesu ak meesal ak yu mel noonu waaw kon ñi koy déggee xarfiyan foofu dañuy daanu mais nag ñi koy déggee maanawiyan ñooñu la yenente bi faral bis boobu waaye nga gis ni kon seen wute boobu jural na leen ñoom ñëpp jàmm jural laale na sax xeet bi yëpp jàmm ndax moo tax xeet bi comprendre ni booy topp ni da nga koy topp ci lu yiw ci lu baax innama taa ala al maaruf maanaam bu ñuy topp nit dañ ko war a topp ci lu baax waaye nekkul dañ koy topp ci lu bon beneen bi ci des ci wàllu ixtilaaf boobu xam nga islam dafa nekk diinun aalami
maanaam diina la joo xam ne univers bi yëpp la war a atte adduna bi yëpp la war a atte bi yoo xam ne sax dañuy wax ne moo atte ba malawul axala waaw lépp islam moo ko atte waaw diina ju mel noonu nag mënta xat waaw mënta xat te bu fekkoon dañ ne benn wax kese mooy nekk ci penc mi problème am waaw looloo tax wute bi borom xam-xam yi wute ñu ubbil leen li ñuy tudde baabul ijtihaad nga xam dinañ mën di xalaat borom xam-xam bu nekk di xalaat moroomam xalaat lii mu ne man lii gisewuma ko lii nii lañ ko gisee salon dëkk yi salon climat yi salon xew-xew yi salon fa ñuy dund maanaam yooyu dafa nekk loo xam ni yërmande la masalan tey ji ki nekk Arabie Saoudite bu dee mooy ifta ki nekk Sénégal loolu mën nañu jural ab biiq fi la xayaat mën nañu jural xat-xat yu rëy ci suñu dund waaye ki nekk Sénégal it bu fekkee mooy ifta ka nekk Arabie Saoudite mën na ko jural ay xat-xat yu metti ci dundam ndax climat yi ñoo dul benn environnement yi duñ benn loolu mën nañ ci am misaal yu bëree masalan tey ji boo demee Arabie Saoudite jigéen bi muur ba muur kanamam loolu du fa dara waaw loolu moom say un tabian yi waaye boo ñëwee ci Sénégal fii boo waxee jigéen mu muur ba muur kanamam moom xaare xulli la aada maanaam loolu moom kimtaan la ci nit ñi voilà kon gis nga léegi nag bu dee ki nekk Arabie Saoudite moo ifta waa Sénégal ñi leen muuru leen ba muur seeni kanam kooku dina indil jigéen ñi ay jafe-jafe bu fekkee topp nañ ko ci yenn détails ya nga xam ne moom climat environnement ba mu nekk laaj na ko te ñun suñu environnement bi ñu nekk laaju ko moo tax yenn saa yi nga gis ko ci livre yi ay borom xam-xam yoo xam ne ñuy wax ni muur ba muur sa kanam masalan farata la waajib waaw am ñuy wax ni waajib waaw mu jaral leen indi aay bu nekk nga gis ñeneen ñun la sunna la kon ixtilaaf boobu am ci diggante borom xam-xam yooyu ñii ni waajib la farata la ñii ñëw ni déet du waajib sunna la ñii ñëw sax ni mustahab wala leneen maanaam loolu dafay may jullit bi mu mën a noyyi waaye mu mën a xool moom lan moo gën a méngoog moom lan moo gën a jaar ci yoon ci par rapport ak wax yi mu dégg yëpp mais bu fekkoon kenn day ñëw rek ne waajib rek ñëpp ne waajib kon àdduna tukki waaw kon àdduna tukki kon diine ci kenn du ko mën waaye nag wute boobu ci borom xam-xam yi def yàlla tàggat ay borom xam-xam kii bu gëstu ba ni waajib la kële gëstu ba ni lii du mënta yegg ci waajib sunna la indi moom it ay tegtalam yu leer ci alxuraan ak sunna keneen ñëw ni mënta nekk sax sunna lii mustahab la loolu dañ koy gis ci mazahib yi da ngay gis loo xam ne mazhab bi day wax ni daanaka farata la mazhab bi wax ni sunna mazhab bi wax ni daanaka man lii sax xawma ko far ci diina ji est-ce que waaw loolu xëy na ñiy déglu waxtaan bi ndax fii ay kàngam rek ñoo fi nekk macha allah dinañ ma mën a indil ay misaal yu bëri ci mazahib yi ay yoo xam ni kii da koy jàppe lu rëy kii jàppe ko lu yem kii jàppe wu ko dara sax far waaw boo demee ci julli da nga koy fekk ay mbir yu mel noonu ay yoo xam ni kii danaan lii waajib la kii ne sunna la kii ne mustahab la waaw kon loolu ak yaatal la tamit mooy may islam mu mën a àtte àdduna yëpp ndax dëkk bu nekk bu boobaa la méngoog seen dundin borom xam-xam ya fa nekk ñoom dañ koy mën a jàngat waaw dañ koy mën a jàngat la arrangé seen dundin dañ koy mën a xam ci côté yëpp ci wàllu diine mbokk yi defe naa li ma bëggoon a expliquer foofu leer na mooy wute boobu borom xam-xam yi wute dèjà lu yàgg la ci kaw suuf saxaaba yi seen biir dañ daan wute yenn saa yi sax Omar da daan jóg gàddu jaaseem ni dama lay rey bu ñëwee yeneen tamit ko lu tax nga koy rey pourtant li mu wax noonu la ndeysaan loolu Omar dund na ci ay cas bokk na ci kaawu Xaatib ibnu Abi Baltaa ba mu bindee lettre ba ca Fathu Makka Omar ni yeneen baal ma dagg bopp bu naar fekk bi ça veut dire Omar moom daa jàpp ko def lii rek naar fekk nga waaw waaye yeneen bi won na ko ni lii nit def na ko waaye du naar fekk waaw gis nañ ko ci cas Abubakrin Siddiq boo yeneen bi ne maa taxtal ka'bayni min al izar fa fi naar yére buur buuboo rek mu ngi ci safara ñu ne ko Aboubacar bosam day boobu de mun leen Aboubacar def ko ngir rëy waaw kon façon wax yooyu yëpp Omar ni tari na alxuraan ci kanam mu ne ko foo déggee lii mu ne ko alxuraan ji nii laa ko mokkale mu ne ko du nii mu ne ko nii la Omar ne ko kañ dem ci yenente bi biñ demee yenente bi ne ko ci ñaar yëpp baax na yow Omar li ngay jàng baax na li kii di jàng baax na loolu il faut ñu nangu ko yenn saa nga dégg ko naan ñaari dëgg mënta am déedéet bu dee ci fiqhu ak bu dee ci furuu yi ñaari dëgg mën na am waaw maanaam li ñaari dëgg mënta am mooy pas-pas al aqida moom benn dëgg rek a ciy am
waaye nag bu dee lu jëm ci al furu' muy yi nga xam ne ay yu sew sewaan la yooyu nit ki mën na def nii mu baax nit ki def nii mu baax waaw alxuraan tey ji masalan dafa wàcc ci façon jàngi ni bëri nit ki mën na jànge war su mu baax kii jànge xaf su mu baax waaw ci julli tey ji am na ci ay yoo xam ne boo xam ne dañ ci wute masalan jilsatul istiraaxa ñii dañ ko saxal ñi dàq ko waaw wala ñii jàppe ko sunna ñii jàppe wuñ ko sunna kon bu kii defee bii day baax bu kii defee bii day baax waaw ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne ci islam dañ lay may ñaari suwaay yëpp boo ci def baax na ba ngi mel ni ci kon kafaaratul yamin ki waat ci géeñ bi baaxut kooku buy def kafaara dañ naa ko defal lii wala nga def lii waaw bu mu ci def baax na waaw itaamu asarati masakin aw kiswatuhum maanaam solal fukki miskin wala mu leel leen waaw ndax foofu yéen borom xam-xam dañ ne dañ koy tartib kon ni ko yàlla waxee ñu ne déedéet amul tartib noo ko defee baax na kon li ma bëgg a wax foofu yow mooy yooyu yëpp nga xam ne borom xam-xam ñii dañuy wax lii ñii xalaat lii ñii wax lii nga xam ne yow boo ñëwee yow sa liggéey yow en tant que jullit mooy nga jéem a xool ñii seeni tegtal ku ci nekk ban aaya la wax ban xadis la wax yow nga jéem a xool bi gën a dal sa xol bi gën a dal sa xel loolu yërmande suñu borom la loolu ak yaatal la gu jóge suñu borom kon moo tax yenn borom xam-xam yi ixtilaaful ulama rahma ñenn ñi dañuy wax ne xadis la waaye li gën a wér mooy loolu moom du xadis mais taabi'un yi mooy ñi toppoon ci saxaaba yi ak ñi mel ni ñoom borom xam-xam yi mag yi ñoo ko daan faral di wax. am na nag ixtilaaful ulama ummati rahma ixtilaafa ummati rahma maanaam wute bi sama xeet di wute yërmande la waaw boobu it am na ñuy wax ne xadis la waaye xadis bi xadis daif la waaye kon li am solo rek mooy li wóor ba wóor mooy maanaa bi moom lu wér la mooy wute bii xeet bi di wute borom xam-xam yi di gëstu ñii gise nii ñii di indi seeni dalil ñii indi seeni dalil teg loolu yërmande ju yaatoo yaatu la ci xeet bi te it mooy tax islam nekk lu ñu mën a jëfe fépp ci àdduna moo xam Europe la moo xam Amérique moo xam Asie moo xam Afrique fu mu mën a dem islam mën na fa dund parce que borom xam-xam ya fa nekk dinañ mën a xool islam xadis yi aaya yi ba xam naka lañ koy adopté ci environnement boobu ñu nekk waaye tamit mooy tax islam it mën a nekk jamono ju nekk ndax jamono ju ñëw borom xam-xam yi dinañ xam aaya bi lan lay firi fii xadis bi lan lay firi parce que li ñu naan al fatwa yataxayyar bi taxayyuri zaman wal makaan maanaam ubbee dafay changé salon place yi ak heure yi waaw dafa am loo xam ne tey ji masalan bu njëkk soccu la nit ñi xamoon ci luy setal gémmeñ mais tey ji am na yeneen façon yi ñu gis muy setal gémmeñ est ce que dafa xaraam wala déet est ce que day dagan wala déet est ce que mën na jël place socc wala déet yooyu day taxaw bu njëkk saraxee par exemple zakatul fitri li nit ñi gënoon a soxla mooy ceeb dugub yañ daan dunde mais est ce que tey ji yooyu la nit ñi gën a soxla yañ daan génn ci jamono yenente bi tàndarma wala déet voilà kon loolu mooy may islam mu mën a dund ci jamono yëpp ci place yëpp ci waxtu yëpp kon defe naa ni point boobu leer na boo ko defee xam naa dinañ tudd yenn rek ci asbaab bi nga xam ne nag moo doon waral wute yi daanaka am na yuñ ci jot a boros sax bu ko defee yi ci des nag ñu bàyyi ko mbokk yi waaw alhamdulilah asbaab yi waral wute yi wute te boroom xam-xam yi yëpp mu ngi doon aju ci nas yi an nusuus waaw imma an najida nasan am la najid awwala maanaam mbir mi ndax am na texte wala amul texte yenn saa yi nit ki day ñëw xool mu ne lii de gisuma ci texte kon naa def ijtihaad kon dèjà problème am na léegi moom bu defee ijtihaad nit jóge fee ne lii gis naa ci texte yow yaa ko gisul woon léegi bu boobaa dañuy def moo tax ñi moom mazahibul arbaa yëpp ñoom ñëpp wax nañ nas boo xam ne maanaahu mooy iza saxa al xadiisu fa huwa mazhabi loolu ñoom ñëpp wax nañ maanaa boobu waaw ñoom ñëpp nee nañ saa soo leen gisee xadis bu wér bàyyi leen sama xalaat ngeen jël xadis bi xëy na foofu loolu lañ doon réglé waaw parce que yenn saa yi ñoom doon nañ gëstu benn mbir gëstu ko ba sonn ci lool mais duñ ci gis xadis bu ci wax ñu dem ba jamono boroom xam-xam beneen gis ci xadis wala gis ci sax aaya boo xam ni kay seenu ko woon ndax loolu day am alxuraan mën nga ko tiim jàng koy ati at am aaya boo xam ne doo ko seetlu loolu daal na Omar ibn al-Khattab bi yenente bi génne àdduna ndeysaan mu ni yenente bi génnul àdduna dafa dem rek kon ne ay saa deme te dina ñëwaat bu ñëwee kum fi fekk nga ne daa génn àdduna dina rëq sa ndigg dina la rey est-ce que waaw Omar ibn al-Khattab ak fi mu tolloon ci xam-xam nga xam ne demoon na sax bañ naan alxuraan day wàcc ci làmmiñu Omar waaw nga xam ne lu mu wax alxuraan yeggale ko est-ce que kon
Omar moomu aaya bi Aboubacar jàng bis boobu da di ko aaya bi mu ngi mel ni maa ngi koy doog a dégg mu ngi mel ni maa ngi koy doog a dégg wa maa Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul ba aaya ba jeex waaw afa in maata yàlla wax in maata mu leer nañ Omar gisul aaya boobu la boog dégg bis boobu mënu ko teewlu ndeysaan ndax émotion bi kon loolu day am maanaam texte bi mën na fi nekk borom xam-xam bi def gëstoom yëpp mais gisul texte bi mën na nekk ci alxuraan mën na nekk ci xadis ñu dem ba beneen jamono beneen borom xam-xam wala ci même ci jamono jooju benn borom xam-xam gis texte boobu ñëw ni ko yow xanaa gisoo texte bi bu ko defee ñi jëloon waxu kële laataa muy gis texte bi wala sax xëy na kee sax mën na gis texte bi ne ah diw dafa juum ndax texte bi lii ak lii lay wax te mu fekk moom sax xëy na boobu génn na àdduna wala nangam boobaa ixtilaaf boobu day des foofu dafay ñii dañ naan kii lii la wax kii lii la wax te fekk ñàkk gis texte bi rek ko waral ndax Omar def na ko ak benn soxna boo mu ñëwee daan ne bu ñuy takk soxna kat bu kenn joxee te càng lu seer waaw càng yëpp wàññi naa ko benn jigéen jóg ni ko yow Omar foo teg loolu nga wax te yàlla wax ci alxuraan ni waxad aataytum ihdaahunna qintaaran waaw su ma jiwul ci aaya boobu mu ne ko nan ngay waxee loolu te pourtant yàlla qintaar la wax ay junni yu bëri boo leen ko joxee jigéen bu leen ko nanguwaat waaw kon nga gis ne Omar daan ne ndaw si wax na dëgg kon ça veut dire que ni aaya bi mën na la jige sax mais mu nga fattu waaw doo gis aaya bi léegi nag keneen mën na ko gis beneen borom xam-xam mën na gis aaya boobu mu taxaw ci bu boobaa nag wute day am waaye wute boobu it yërmande la ndax yàlla dina leeral ca ijtihaad yow góorgóorlu bi nga defoon ak effort bi nga ci def waaye dina leeral it xam-xam ci aaya boobu ak hadis boobu nga xam ne moom la koy gis loolu mooy yenn façon ixtilaaf yi foofu lay juddoo wute yenn borom xam-xam yi am na ci beneen façon mooy boo xam ne kii day gis texte bi kii gis ko waaye nag ci firi ba la ñuy amee problème waaw kii day gis aaya bi kii gis aaya bi mais aaya bi ni nga ko déggee moom di ko firee kii déggeewu ko noonu fireewu ko noonu yenn saa daanaka contraire bi sax la koy xaw a fire loolu nag tamit jur na ay problème yu rëy ci ay wute yu rëy ci diggante borom xam-xam yi mais lu ci ëpp nag boo gëstoo nga xool nga jàngat façon boobu tamit da ngay gis ni yërmande rek lay mujj doon ci xeet bi waaw yaatal rek lay mujj doon ci xeet bi waaw yooyu it am na yeneen yoo xam ne it par exemple loolu buñ ko doon jël ci ay am na ay xadis yu bëri yoo xam ne xadis bi ñëpp ay dëppoo ni xadis bi wér na waaye même xadis bi ak même texte bi nga xam ne moom nga yor moom la kii yor waaye nag yow ni nga déggee xadis boobu ak texte boobu ni nga ko bëgg a jëfee moom ak ni mu ko déggee moom ak ni mu ko bëgg a jëfee du benn du benn loolu mooy kon mën naa leen ci jox misaal rek bi nga xam ne jotoon naa ko fi wax sànq mooy ñooñu doon dem ñu ni leen dugalee ci safara si même texte bi lañ yor texte kii mooy seen njiit loolu mooy texte bi waaye nag texte bi naka lañ koy appliquer foofu la problème bi nekk ak naka lañ ko déggee am na ci beneen nit boo xam ne yenente bi dañu leen bu kenn julli tàkkusaan lu dul ci Zil Qurayza ba ñu demee ba mu yàgg ñu gis ni waxtu tàkkusaan baa ngay waaj a génn ñenn ñu ne nañ julli ñenn ñu ne yenente bi Zul Qurayza nañ ba ñu julli te yegguñu ñu ne déet julli farata la ñu ne déet yenente bi waxam farata la ñuy julli bañ demee ñenn ñi continuer bañ yeggee julli bañ ñëwee wax ko yenente bi yéen ñaan yëpp di ngeen def baax na waaw loolu it mooy misaal bi ma doon wax xam ni nag yenn saa yi ci wute ñaar yëpp daa di baax waaw kon foofu kon texte bi ñoom ñaar ñëpp mën nañ am texte bi waaye texte bi niñ koy déggee ñoom ñaar du benn ñi dañ ko déggee nii ñi déggee ko ni bu boobaa wet ixtilaaf day daa di am na it beneen façon mooy ñoom ñaar ñëpp jot nañ texte bi waaye kii texte bi daf ko doyut maanaam texte bi daif la ci kii mais dafa wér ci kële waaw bu boobaa wet problème day judd ndax kii du ko jëfee kii danaa man du ma jëfe lii doyuma kee nag da koy jëfe mën na ko sax yóbbu ci farata wala ci sunna wala ci leneen ndax moom texte bi dafay wér ci moom waaw loolu en général boo leen xoolee ku mel ni Cheikh Albani ak fiqhul ak mazahib yi day gis yu mel noonu loo xam ne mazahib yëpp dañ koy daw moom day ñëw ni texte bi wér na waaw bu ko defee moom day saxal loolu bu ko defee nag booba mumkin an yu xaalifa jamii al mazahib waaw day mujj mazahib yëpp mën na wuteeg ñoom ci loolu day am
waaw kon yooyu yëpp ay misaal la rek ak bu fekkoon dañuy topp sabab yi moom sabab yi Ibnul Qayyim bi mu koy lim daanaka lim ci lim jigéen a 20 wala mu ëpp ko waaw kon sabab yu bëree bëri mooy waral borom xam-xam yi di wute waaye suñu sujet bi tey ji li taxoon ñu aborder ko dëgg-dëgg mooy ñu gën a xam nan la ñuy yaatalee xol yi naka la ñuy def ba dund kon na mag ñi dunde woon nga xam ne dañu doon daje ruhamaa baynahum dañ daan yërëmante seen biir waaw ashiddaa alal kuffaar bu fekkee yéefara taxaw nag wala noon ñoom ñëpp ñu daal di tar ci kaw loolu rawatina nag borom xam-xam yi ci ñun ñoo ci war a jiitu waaye jullit ñëpp ñoo ko war a dund ñoo xam ne jullit ñi ñëpp ay mbokk lañ innamal mu'minuuna ixwa benn jullit bu am problème jullit yi ci des yëpp war a jug jàppale ko ba mu génn ci problème am boobu waxuma la nag mu nekk koo xam ne dañ koy considéré borom xam-xam wala gëstukat ci jullit ñi loolu nekk na loo xam ne lu jara bàyyi xel la kon defe naa ne thème bi liñ ci bëggoon a wane tuuti mooy rek nit ci yaatu dënn xam ne wute mënta ñàkk wute moom kon ni ko Cheikh Youssouf Qaradawi waxe daruura maanaam dafa nekk nécessité daa mënta ñàkk faaw mu am waaw waaye nag bu ñu wutee ñu am teggin ku nekk wute boobu bu mu yàq dara ci digganteem ak moroomam bal na ko gën a wekk lan moo tax mu koy wekk mooy kii kat góorgóorlu na kii kat xool na alxuraan kii kat xool na sunna kii kat xool na waxu mag ñi loolu rek sant yàlla la loolu rek sant yàlla ndax nit a ngi fee moom yooyu yëpp ngay xool noonu moom bu sañoon salfaaña ko bu sañoon xottate ko mu jeex moo tax suñ sëriñ si wax dëgg yàlla kenn amul seen fay ñoom ñëpp dañ doon woote loolu maanaam bu dee ci diggante seen biir ci biir diggante jullit ñi dañ ko daan oyofal dañ ko daan yaatal dañ ko daan yombal ndax ku dégg suñu maam Sëriñ Tuubaa di wax wala tuaadu man taraahu faahu yuxriju la ilaha illa allahu xam nga façon wax yooyu képp ku ko comprendre yow ak jullit lu mu mën a def yow sa noonoo ak moom dafa am fu muy yem dafa am fu muy yem mais mënoo noonoo ak moom ba sës ko ni ngay noonoo ak ab yéefar mënta nekk waaw kon yàlla nañu yàlla defal tawfeex defal leen ko di jégalu bu baax nag ci niñ ko waroon a waajale te waajale wuñ ko noonu voilà xam naa rek di leen jox dig daje ba beneen yoon di ñaan yàlla mu defal ñu koor gu barkeel di ñaan yàlla mu nangul ñu nangul leen aqulu qawli hadha wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen a daayira génération sopp Sëriñ Sam radiyallahu taala anhu ñu ngi leen nuyuwaat baax te di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal tey sàkkuwaat seen ñaan ñoo ngi nuyu bu baax a baax sëñ Moustapha Ndiaye mii ñu fekk ci bunt bi di ko sant di ko jaajëfal baax a baax ci waxtaan bu am solo yi nga xamante si nii indi na ko ci jëm ci jullit ñi ci ànd ba ñuy war a ànd ak booloo gi nga xam war nañ ko booloo amit li am seen diggante mooy ay ixtilaaf te yooyu yëpp nekk maanaam yërmande suñu borom ci ñoom kon dañ ci indi ak Maodo bu am solo bi ñu ko ci sant ñu ko ci jaajëfal di ñaan suñu borom bi barkeel ko te barkeel xam-xam bi wax dëgg yàlla waxtaan bu am solo te tegu ci xam-xam di ko sant di ko gërëm di ko jaajëfal bu baax a baax a baax nii sëñ Abdoulaye Cissé baax mooy def dëgg yàlla ci thème yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko fi indi ak borom xam-xam yu am solo yu riis yi tedd yoo xam ne ñu ngi leen fi indi tamit ñu ngi koy sant bu baax di nuyu waa daara ji ñëpp nag di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. xam naa sëñ Moustapha sax laaj bi may indi mooy jullit ñi daal maanaam tax ba léegi maanaam booloo maanaam doon benn ndax yaakaar naa ni jullit ñi nekk ci àdduna bi yëpp bu fekkee dañu ñu bokk alxuraan benn bokk jëbluwaay kaaba gi benn yaakaar naa bu ko nekkoon benn ñun ñëpp rek jullit yi damay jàpp ni kon jafe-jafe yu bëri dina dañ waaw kon day dañ naan réew jullit boo dem rek maanaam kenn du fa am jafe-jafe maanaam ñàkk booloo googu lan ma ko waral ndax li Sëriñ Sam Mbaye wax ni al kufru millatun waxida maanaam yéefar yëpp dañoo booloo doon benn lu tax jullit ñoom mënuñoo booloo doon benn te dañuy sukkandiku ci alxuraan mu ñuy wax ay aay yoo xamante ni maanaam ci lii waral ñun dañoo war a booloo waxtasimu billahi jami'an wala tafarraqu innamal mu'minuna ixwa waaw loolu lépp ñun ñu ay jullit gëm alxuraan jàng ko pare loolu mën na lu manqué si ñun su ma wax jullit nag dama wax en général réewu jullit yëpp nag waaw nga dem ba ci biir réew sax fi ci mën a Sénégal wala feneen ak feneen da ngay gis ni ay wuute pas-pas dafay am ay
xiiroo ŋaayoo dafay am maanaam lan ma war a lool daal ak lan ma war a doon saafara si